Face à face, l'homme solo. Il vient de Sadiès à Kamoten. Pourquoi la balle à Kiran Moïse Diago? L'eau de Skolo. Naysan. Yanganan Yamnyar. Jai Dole. Akabu Jase Jai Dole de Karkaral. Lila Tari. Manke Kawawa. Arbi Atenen. Arbi Atenen. Mi ngi wax ak ñom ñene beurel len ndaysan ndaysan ala jey neena babakar ñagas ak ñamban ndaysan torok wacce nañ plateau ba ndaysan déranger bu jamm gën sama xarit sama dom nday manke nuyu le grand champion ndaysan ñi ngi non ñom ñaar abou jassé numéro 2 ak jay dole mo ñu won ginaaw Abou Diassé len jakar lol ndaysan ñi ngi nonu ndaysan ñi ngi nonu ñom ñaar Fally Djidé mang lay nuyu neena Babacar Seul nuyu na la ba Fally Djidé wa li ñi def ni ñamay déplacer wu wat ndaysan Serigne Sarr Valéry rek ko dan fi so goro moko dan ndaysan xadi gay neena lis kasse lañu top wa face à face bi xaar lañu fi ci Al Burak Events ndaysan Alim Badara gay neena Babacar ana Paul Paul mi ngi fi ndaysan mi ngi ci jam ak salam suba dinañ and ak man ak mom ci li nga xam moy face à face bi am digënde Sadiès amo sen pokala balé lis jago mor kang kang ak ki nga xam moy tafa mbeur ndaysan lolu suba la fi ci Al Burak Events ndaysan gis nga len ñu jappanté togn nako mom waye demul attention toñat nako jay dole dem na ko jël wacc na ko jël luy xew jay dole wacc na ko wa ak jay sa problème o wotu om ñu nga sa souf la ilaha illa allah luy xew abou jassi numéro 2 ak jay dole ñi ngi nonu ñom ñaar ndaysan ñi ngi nonu jay dole ak abou jassi numéro 2 mi ngi nonu jay dole ak abou jassi numéro 2 jay dole da kay jaay doole wala limi def ndaysan dem sa neena pel kuto telephone mo ñu jaaxal non non jaay doole dan abou jassi numéro 2 jaay doole dan abou jassi numéro 2 jaay doole jaay na doole abou jassi numéro 2 ndaysan xolama réaction wa jamm gën yo dam jaxate neena babakar sama soppe bi ma la gëna sopp dam jaxate yalla sa jamm yag ndaysan dam jax dam boj dam jax atay ma la gëna sopp ndaysan jay doole numéro 2 doole abou jassi numéro 2 galat te bu ñew bu jël ko ndaysan neena te bu ñew mu jaaga doole neena te bu ñewé mu jaaga doole jeli bi reyna salu nya ama jadi mana dodo ko dan ndaysan maktar cham ma kay nuyu mutala neena baba jahal kessa lañuy top ndaysan jay dole jaar na ki nga jaay na dole ki nga xamanteni wi moy abou jassi numéro 2 dan nako jël bu reuy ndaysan jay dole ngi non waye abou jassi numéro 2 sisuna ndaysan asan sen na jam ga neexul de neexul kay salu nya ne na boy war amna combat le 21 avril ndaysan serigne sila ne na balagay de seul damboj sam lu ñene pokala seul mohammed sall baba jaxal kessa lañ top ndaysan mi ngi nonu dam jeug nonu cheikh cham da la la raja amna combat le 6 juillet waw diga dem ak tek na la ndaysan pambo ñu dambo ñu ngay theater pepa abdou gay nu mu def ce soir jaay dole sam seul ga sama ibrahima ndaysan na ma balagale be jackson seul sar yu ñaka wax dambo ñu koy siar albert gomis c'est la vie wa c'est la vie Lo Karim Diaye, Lo Karim, mon ami, mon frère, le grand champion.
ndaysan assane sen saxo family balagay 2 tiktok 10 jours pogala ndaysan ñu ngi leena jaajeufal dam jaxate neena babakar dama la bëgg barki serigne salim mala gëna bëgg dam kenn du dam jaxate man mala gëna bëgg dam jaxate yalla sa jamm yag ndaysan ma ngi lay jaajeufal bu baax gis nga nonu Moussa Tine na Alburak kasse wa Alburak kasse suba xaleñ ci France fagi ci xey face à face bu am solo bi neena lepp lo xamne actualité lamb la di ngeen ka am exécuter le fils Alburak ndaysan Omar Ndiaye na param 2 kasse Sire Diop neena ma talibé mo daan wala ndaysan Modlo Seul boy wala moy sama mbeur Saliou Niako wax ndaysan borom bax nga sar nday kendo yow ya ma gëna bax sar assane ndjay sky way yaram bi dundol yokal gudd fan ñun ñep ñu bok non ñep gudd fan na ñep dund lu bari ndaysan assane senena saxo family balagay jackson ak balagay de rek lay top ndaysan keba moko wax mbay jañ ma ngi lay suyu modou fal seul bay modou mar li seul moktar cham babakar jëlal sama numéro moktar sal joma sa numéro ndaysan moktar sar neena babakar jëlal sama numéro wa moktar sar amul problème joma sa numéro lolou problème gorolo alburak kessé rek wa mala wax lolou keba ga ken du yow keba ya ma gëna bax ndaysan mi ngi nonu ndaysan ñu ngi leena jaajeufal bokku internet nga xamni yeen ñu doon baye xel jere ngeen def mbokk yi ndaysan ñu ngi leen di jaajeufal bu baaxa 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 baax tay gis ngeen li nga xamni mo amone ci arena nationale digënté Abuja ci numéro 2 ak ki nga xamanteni ni moy jaay doole ñu doon daal di bëre jaay doole daal di daal ki xamni Abuja ci numéro 2 jaay nako doole ko daan ko jël bu reuy waye ma ngi nuyu ñi nga xamanteni ñom la andalon ci direct bi ñu jaajeufal mbokk internet nga xamne Babou Rakh be xel bu baaxa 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 baax di leen jaajeufal bu baax yeen ñi nga xamne yeen nek ci direct bi di suivre ma ngi leen di jaajeufal amma sen fay yeen ma gëna baax neen yeen ñu laacc sama numéro mi ngi nonu jël leen 70 969 95 05 loloy sama numéro 969 95 05 ndaysan sa su ne ñu andi Ousmane Ndiaye ma ngi lay remercier bu baakha baax ndaysan ken do Ousmane Ndiaye jeureujeuf merci yeen ngeen beug rek ama fi baye jaajeufal na la yeen ñep kon rendez-vous la leen jox suba fess ci plateau l'obelis waye fi en direct ci Alburak events digeunte face à face digeunte Sathiès euma sen waye digeunte ki nga xamanteni ni moy Pokala Balde ak Lis Ndiago dafa mbeur ak ki nga xamanteni ni moy Mor Kankan trabaha ak ki nga xam moy booste dina fa jakkor ordinateur ak mbul ay combat yi neex lañ leen indi suba lepp fexame keba kenn du yow ndaysan yalla lay la jamm sonal Saliou Nia begenaane